Assalamualaikum, man la soxna Bint, man may ñëwaat tey si thème bu am solo moom mooy taxe saison yi. Ñëpp xam nañ ni fii si Amérique, diggante ren ñu ngi koy def le 23 janvier ba le 18 décembre, taxe yi dafay jot, moom mooy période bi nga xamante ni ñun ñëpp dañu war a file suñu impôt. Képp koo xamante ni yaa ngi nekk Amérique di liggéey wala nga nekk di yëngu ci loo xamante ni daf lay laaj. Manam day solowoo pour nga faal say taxe, heure boobu jot na. Ñun nag fii ci JCBS bokk na si liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy def, moom mooy di jàppale communauté bi si ñu mën a fexe ba loolu nga xamante ni moom mooy droit ak devoir boo xamante ni dañ ko war a def ci période bii, ñu fexe def ko nu mu gën a mucc ayibe, fexe def ko nu mu gën a selle, mais aussi def ko ni ko yoon bëggee. Saison taxe yi nag ren dafa bari ay changement yu bari yoo xamante ni am na si. Alhamdulilah, léegi mu mat presque fukki at a ngi nii may yëngu ci wàllu taxe. Yàlla def wax dëgg yàlla ma liggéey ak compagnie bu mag fii bu ñëpp xam, mu bokk ci compagnie yi nga xamante ni vraiment nekk nañ yi jiitu si wàllu taxe yi fii mu nekkoon Jackson Hewitt, liggéey fa ay at yu bare bare bari macha allah, ba nekk fa njiit ci office manager ci benn ci nga xamante ni moom mooy compagnie yi nga xamante office yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk tasaaroo si Amérique bi yëpp alhamdulilah. Mu nekk nag compagnie boo xamante ni wax dëgg yàlla jàngi naa si lu bari, jàngi naa si lu bari ci wàllu professionnalisme, ni ngay def ba mën a fexe ba taxe nekk loo xamante ni lu mucc ayib la pour surtout pour sa client. Mais aussi jàngi naa fa responsabilité bi nga am en tant que registre tax preparer pour nga mën a fexe make sure ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay wóolu jël seen i dossier jox la ko nga dimbale leen ba éduquer leen, yar leen ci ni ñu war a jotee seen impôt, yar leen ci ni ñu war a déclarer seen impôt comme il faut, mais aussi yar leen ci nan la ñu war a mën a expect ci këyit yooyu nga xamante ni moom la ñuy jot ak nan la leen mën a dimbalee surtout boo nekkee fii si Amérique. Ñi nga xamante ni ñu ngi may topp si émission rajo bi may def tous les dimanches à 11h ci rajo Modou International WPAT 930 AM. Gis nañ ni démb waxtaan naa ci am naa ci waxtaan bu am solo, am naa ci invité tamit bu am solo démb di waxtaan si li nga xamante ni moom moo jëm ci taxe yi. Boo gisee nag boobu ba léegi may insisté ci income taxe dafa nekk loo xamante ni man je le tiens vraiment à cœur, parce que léegi sax la sama liggéey commencé soppiku, ma nekk di yëngu bu baax si wàllu immigration. Waaye dëgg-dëgg-dëgg ñi ma xam xam nañ ni dëgg-dëgg-dëgg sama passion mais aussi li ma njëkk a def si fii te yàgg si moom mooy income taxe. Mu nekk loo xamante ni du ma ko mës a bàyyi ndax wóolute bi nga xamante ni sama client am nañ ko. Tey jii bu ma nekkoon ci position bi gën a mag si liggéey bi nga xamante ni que ni moom laay def feneen du tere tamit heure bi bu jotee damay bàyyi lépp ñëw ñi nga xamante ni ñoom ñoo ma wóolu jël seen i dossier at ba at, ñoo xamante ni vraiment am na si ñoo xamante ni plus de 8 ans ngi nii xamuñu seen dossier lu bari, lu ci ëpp man lañu bàyyi jël confiance boobu jox ma ko. Kon damay bàyyi lépp lu ma doon def tal leen si moment bi, tal sama bopp, parce que tamit même si domaine immigration li nga xamante ni moom mooy wàllu impôt yi boo si talee sa client war jàppale ko comme il faut day dem da daf koy mujj dimbale moom ba même si affaire immigration am wala ëllëg ak sibir si wàllu liggéeyam wala ëllëg ak sibir buy wut fii kër wala dara loolu da koy dimbale ba nga xamante ni que ni lim ci war a mën a am yëpp dina yomb. Et pourtant loolu lépp mu ngi commencé ci taxe return bu ñu commencé convenablement. Dama koy wax toujours toujours dama naan document preparation maanaam di waajal say dossier. Organisation bi nit ñi di am dañuy jàpp suñu communauté ne boo sañsee ba rafet, bu sa kër rafetee rek yow jag nga. Toujours damay wax ne loolu erreur bu mag la. Nit ki dañuy new dëgg-dëgg-dëgg-dëgg-dëgg li si biti sax c' n' est qu'un reflet de ce qui se passe à l' intérieur. Donc il faut que balaa ngay mën a jekkal sa biti sa biir mentalement nga am organisation bi nga soxla, psychologiquement nga am organisation bi nga soxla, mais tamit même administrativement nga am organisation bi nga soxla. Toujours damay wax suñu communauté ne leen heure bi bu jotee na ku nekk jël sa temps bul yàkkamti déclarer say impôt rek, bu mu tax tamit nga dem yàkkamti dem bañ a yóbbu ay dossier yi nga soxla. Ñi nekk fii New York City bokk na si dossier bi gën a am solo ren moom mooy seen dossier wu assurance médicale. Am na solo ren bu kenn yàkkamti di file say taxe te dugaloo dossier boobu daaw ak daaw jéeg ak at yi ci yi ñu weesu ñu bari gis nañ ay issues yu mel noonu. Gis naa ba tay ñoo xam ne sax dañu waju mujj dem war a amandé seen taxe yi. Pourquoi? Parce que inclure ñu dossier pièce d' information yu nga xamante ni yu amoon solo la ci seen taxe. Donc toujours loolu mu ngi commencé ci nga am taxe preparer boo xamante ni que ni bu mucc ayib la.
damay wax toujours li ñuy wax naan nit ki bala ngay jël sa alal di ko def fenn il faut que nga xam ko. Te ñu bàyyi tamit li espagnol yi di wax ne lo barato sale caro, maanaam li nga xamante ni dafay yomb mën naa mujj cher ci yow ba jéggi dayo. Ça veut dire que bëgg lu yomb nit ki di la fayu ko 25000 fii, te yow nga xam ni maanaam bracket normal pour nga mën a def sa impôt état bi ñoom ñu ngi ko jàppee ci 150 dollars ba 300 dollars, yow kenn ne la kayma fay ko la 80 dollars, nga gis mu yomb nga dem fa ba ëllëg ak si biir mu jural la des millions et des millions ci problème, vraiment du ko jar. Ñetti at si ginnaaw amoon naa benn client boo xam ne vraiment daf ma marqué. Mujj na fay boo xoolee tey ji li mu fay rek ëppoon na 7 millions de francs CFA, muy like over almost 14,000 dollars ci erreur bu ndaw boo xamante ni ko defaral, dafa defar ay taxam signé wu ko, donc IRS dafay jàpp ne moom si wàllu boppam moom moo defar taxe boppam, donc ba bu doon sax lu ñu waroon rectifier pour nga mën ko rectifier du gaaw parce que moom si wàllu boppam question yi nga ko doon laaj xamu ko. Donc pour éviter des choses comme ça, nit ki boo demee ba war a déclarer say impôt da ngay jël professionnel boo xamante ni li muy def jàng na ko ba ñu jox ko ci recognition yi nga xamante ni moom la war a am, am na diplôme yi mu war a am, mais aussi il s' est inscrit au niveau de l'IRS. C' est quelqu'un boo xamante ni tey jii bu la dara dalee IRS moom dina ko mën a woo, il pourra répondre de li nga xamante ni moom moo nekk ci say dossier. C' est ça, loolu moom mooy devoir professionnel boo gis, loolu moom mooy devoir nit koo xamante ni da nga koy fay pour service boo xamante ni service bu approprié la. Mu ngi mel ni tey jii boo amoon docteur ñëw tey jii di la faj, boo demee ba nga xamante ni am na complication, docteur bi mooy yëkkati téléphone am waxt ak moroomu docteur am pour mën a def revue bi nga xamante ni moom la war a def pour say wàllu santé. Même chose la ki nga xamante ni moom moo war a def say taxe tamit war a am ay maanaam credential yoo xamante ni moom moo koy permettre muy mën a discuter yooyu, moo koy permettre muy mën a remplir dossier yooyu. Donc am na solo torop toujours boo demee ba nga xamante ni war nga defar say taxe nga seet ki nga xamante ni ni moom moo approprié pour loolu mu defaral la ko. Mais aussi bu ko kooku defaree ba pare tamit nga make sure ne ay numéro ay information numéro license ak yooyu mu ngi ci taxe bi nga xamante ni defar na ko, lu am solo la parce que ba tay di nga gis koo xamante ni dina defar taxe bi mais après boo xoolee taxe bi si boppam dafay mel ni yow mi nga xam ne yow yaa fay sa xaalis yow yaa defar taxe bi. Donc yooyu yëpp ay pointeuse la yu ñuy jox sunu communauté rek. Ren nag moom vraiment taxe saison bi bari na ay changement yu bari yoo xamante ni am na si, rawatina date bi nga xamante ni moom lañ koy faayle, xam nañ ni ñu ci bari tey jii ren dañ ko commencé le 23 janvier bi insha allah, mu war a nekk le 23 janvier ba le 18 avril. Mais aussi changement bi gën a mag moom mooy képp koo xamante ni yaa ngi créer yaa ngi claim un income credit wala ngay claim child additional child tax credit, muy ñaari crédit yi nga xamante ni dalay permettre pour nga jot xaalis. IRS ren du la gaaw a jox xaalis boobu, d' ailleurs balaa mu lay répondre ay le 15 février jàpp le 27 février insha allah rabbi la lay répondre. Bien que IRS mu ngi jàpp loolu nga xamante ni moom la doon wax, mu ni chaque année dina ko jëlal 21 jours 10 ba 21 jours pour mu mën la débourser xaalis bi nga xamante ni moom lañ la war a fay fii. D' habitude man gis naa sax ñoo xamante ni ci 4 jours lañ leen jox seen xaalis. Cela ne veut pas dire que da ngay jot 500 dollars wala da ngay jot 1000 dollars wala da ngay jot 8000 dollars rek moom moo tax ñu lay joxee xaalis bi noonu. Dafa fekk ne dañuy xool return bi, xam ne return bi vraiment defar nañ ko comme il faut, amul benn problème. Te en plus tamit ñi nga xamante ni ñoom ñooy def return bi gis nañ ni ñii kat jub nañ wala am nañ histoire boo xamante ni am nañ ko ak IRS ba tey jii, xëy na bu ñu xoolee return bi dinañ ci mën a rafet njort. Donc am na solo nga jël koo xamante ni ni is a trusted tax return preparer pour mu jàppale la si situation yu mel noonu. Donc raison boobu noonu nekk na loo xamante ni war na tax képp koo xamante ni ren da nga bëgg a def say impôt nga make sure nga def ko ci temps bi nga xamante ni moom nga ko war a def, mais aussi nga teel a jóg teel a préparer tous les dossiers nécessaires, mais aussi bul yàkkam ti jàpp ne comme da nga war a jot xaalis rek xaalis bi dafa war a ñëw tey. D' ailleurs li may wax nit ñi mooy toujours jamais au plus grand jamais ngay defar sa impôt di si yaakaar dara. C' est un devoir, boo ci jotee xaalis sa parce que da nga def lu tax nga war ko jot, boo ci jotul xaalis sa parce que qualifié woo pour jot xaalis boobu. Erreur bi ñuy def lu bari moom mooy période bi bu jotee da ngay gis ñoo xam ne bari na ay plaintes yu ñuy teg naan tey jii lii bu ma koy yaakaar. Am na ñoo xam ne sax dépensé nañ xaalis bi si seen xel te jotaguñ ko, mais nañu def attention si yooyu te xam ne dëgg li ko tax a jóg rek moom mooy pour ñu def sunu devoir en tant que citoyen, sunu devoir en tant que résident, déclarer sunu impôt comme il faut. Donc ak JCBS ren vraiment jëm génne nañ mucc jëmtuwaay.
ni ma ko doon waxee sànq rek ak JCBS ren jël nañ muccuwaay ay jumtukaay yu am yu mucc ayib. Liñ ci waral nag moom mooy taxawu Modou bi ba li nga xamante ni surtout moom mooy crédit, parce que nit ki tamit buy faayal taxe te IRS taxaw ne ko lépp loo war ci yow di nga ko def par la force. Ñun tamit am nañ droit taxaw ne lépp loo xamante ne IRS warlu na ko ak sunu communauté tamit mu jox ñu ko ci ni mu gënee. Donc fexe nañ ba lépp loo xamante ni ki ni luy fexe pour maximiser crédit wala refund yi nga xamante ni Modou war nañ ko am dinañ ko def ci ni mu gën a mucc ayebe. Mais aussi li ñu gën a yitteel moom mooy nan lañ ko mën a defee ba yow li nga war a jot le maximum nga jot ko sans pour autant ñu audit la. C' est très am loolu noonu dafa am solo trop, c' est très important ko ñu ciy bàyyi xel. Ñun nag ak JCBS vraiment li ñuy gën a fonk aussi bokk na ci li ñu gën a fonk mooy train professionnel, maanaam nit yoo xamante ne dañ leen di train boole leen ci programme bi ba incha allah rabbi bu ñu waree faaylal nit ñi ñu mën ko def mais aussi ñu éduquere waale leen ci procédure bi ba après taxi yi ñu mën a taxaw nekk ak ñoom ci jàmm ak salaam, mais aussi nekk ak ñoom ci nekkin boo xamante ni du leen jural coono ëllëg. Li tax may wax loolu nag bari na ñoo xamante ni tey ji bu ñuy defar taxi dañ koy def rek parce que dañuy jàpp ne période la boo xam mën nga ci am xaalis tuuti après boo paree nga jóge si. Non non non, métier la boo xamante ni ki nga xamante ni moom moo koy def du saison, nekkul ne da nga koy def chaque année janvier ba avril, après avril nga dem wutaat beneen liggéey, bu avril bu janvier jotee nga ñëwaat nekkaat professionnel ci métier boobu. Non non, au contraire après saison taxi yi vraiment bari na ay issues ay problèmes yu bari yoo xamante ni am na. Ñu war ko lijjanti ak IRS, nekk di représenté nit ñi au niveau de l'IRS, nekk di toppatoo ay audit wala ay problèmes yu bari. Am na ñoo xam ne nangu nañ seen passeport parce que dañu am ay problème taxe, am na ñu ñu nangu seen crédit seen green card parce que dañu am ay problème taxe. Donc c' est le moment même nga fagaru taxaw si ba nga xamante ni li nga war a def yëpp nga def ko incha allahu rabbi. Donc ñun à JCBS vraiment pare nañ pour jàppale sunu communauté, pare nañ aussi pour éduquer sunu communauté, mais aussi pare nañ pour jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni que ñoom ñoo yor wàllu refund yi pour mën a make sure ne lépp loo xamante ni que ni crédit la wala lu sunu communauté moom incha allahu rabbi ñu am ko si ni mu gën a mucc ayib. Donc ren tamit taxi yi bokk na si leneen lu am point importance bi bu am importance bu baax moom mooy ñi nga xamante ni ñoo fi nekk war a déclarer seen taxe te amuñu këyit fii ci dëkk bi, amuñu social sécurité fii si dëkk bi. C' est très important ñoo ñu xam ne tamit mën nañ déclarer seen taxe bu fekkee am nañ li ñuy wax taxe identification number. Taxe identification number daf lay permettre pour nga mën a déclarer say taxe. Bari na am na état yoo xamante ni sa xëy na boo ko amee dina la yombal nga mën a am driver's license, maanaam permis de conduire wala dara. Donc période bii nii ngay mën a apply pour mën a am sa taxe identification number. Mais aussi am na ñoo xamante ni taxe identification number yi yàgg nañ ko am, xamuñu ni taxe yooyu number boobu dafay expiré bokkul ak social sécurité bi nga xamante ni moom du expiré. Number boobu IRS dafa ne boo ko amee te ñetti at jot te déclaré wo say impôt automatiquement dafay expiré. Donc jot na temps bii nii pour nga jóg. Bu fekkee ne am nga ko te ñetti at utilisé woo ko, xamal ni war nga ko mën a utilisé léegi, wala bu fekkee dafa expiré tamit il est temps que nga jóg pour renouveler ko balaa dara di xew. Pour renouveler ko nag yenn saa dina jël 8-11 weeks lañ lay wax ne la moom lay jël. Je pense que dina ko ëpp ndaxte fi mu ne nii vraiment saison bi ñëw na, bari na ay cas yoo xamante ni IRS mu ngi ko am. Donc liggéey bi dootul gaaw comme ni mu waree. Li may wax rek mooy na ci ñëpp teel a jóg, te boo koy def tamit nga make sure ni mu bañ a am benn erreur parce que loolu dafay tax mu gën a yéexal sa procédure. Donc doo gaaw a jot sa taxe ID number comme il faut. Donc JCBS Global comme niñ koy defee chaque jour rek, chaque fois que sunu communauté soxla ñu, chaque fois que sunu yi wala immigré yi am loo xamante ni que ni soxla nañ ko surtout fii au niveau des États-Unis, JCBS Global dafay taxaw ànd ak ñoom li ñu koy waxee rek tànk ak tànk mbag ak mbag ba keroog li ñu war a def yëpp ñu def ko. Donc si lancé boobu rek la ñuy nekkaat, ñuy wax képp koo xamante ni que ni bëgg nga ñu defaral la sa taxe. Même bu fekkee da nga nekk si état yi vraiment bari na ñoo xamante ni que ni ñu ngi nekk si état yi wóolu JCBS, ñu ngi leen di remercié bu baax. Rawatina waa Cincinnati vraiment yéen moom yéen sunu number one clientèle aatu suñu aatu jiitu si, ñu ngi leen di sant bu baax wax dëgg yàlla. Waa Michigan tamit fàtte wuñ leen. Mais képp koo xamante ni que ni rek yow yaa wóolu JCBS Global incha allahu rabbi ñu ngi lay souhaité
at bi lepp lo ci yaakar yalla na la ko yalla defal ci saison bi yalla na yalla defal ñu mucc ayib mais aussi inshallah rabbi képp ko xamanteni bëgg nga bokk ci club JCBS Global mën nga woote ci 718-828-9090 718-828-9090 mbala nga xool ñu ci sunu website jcbsglobal.org jcbsglobal.org kon assalamu alaykum wa rahmatullah.